salaatu bi ma bokk àndaale muy sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin boo gisee yàlla wax ni yaa yolla sina amanu yéen way gëm yi salloo na ngeen julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dellu waxaat yaa yolla sina amanu yéen way gëm yi salloo na ngeen julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ana Sëriñ Faalu lum wax mu ne yàlla dafa fekk jullit yi ñuy nelaw mu ne leen pëkk yeewu leen bañ yeew mu ne leen fekk leen ma ca tool ya am na Sëriñ Faalu moo wax loolu nee na yàlla dafa fekk jullit yi ñuy nelaw mu ne leen pëkk bañ yeew mu ne leen fekk leen ma ca tool ya salaatu ala nabi bu yàlla waxee ba tey nekk na yow mi ñu diggam billahi ci yàlla wal yawmi ak bisam ba al axiri ba di mujj fal yaxul nay wax xayran aw yiw wala nga noppi ci yàlla wal yawmi ak bisam ba al axiri ba di mujj fal yaxul nay wax xayran aw yiw wala nga noppi boo naratee wax ay larax wala ay caaxaan waxal allahu akbar téeméer yoon ñu jéggal ko saa boo jëlee sa kurus nga wax allahu akbar ñu jéggal la nga wax subhanallahi téeméeri yoon mel ne ni ko goreel téeméeri jaam soo ko waxee junni ana lan ngay am nga wax alhamdulillahi téeméeri yoon mel ne ni nga saraxe téeméeri gëléem waa kon boo ko waxee junni alhamdulillah te doonoo war rek làmmiñ gi tudd yàlla ba mu saf sàpp ak ku lekk ba noppi wax alhamdulillahi lasi athamani hasat tahama warasaxanihi min xayri xawlin minni wala xuwatin def na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj xololool ni mu yombe lekk ba noppi galaxnde ko wax alhamdulillahi lasi athamani hasat tahama warasaxanihi min xayri xawlin minni wala xuwatin def na ko jéggal bàkkaaram yépp yooyu yépp nag julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo leen ëpp doole tayit farata la ci dundum nit benn yoon waaye sopp nañu lool ku ko mën a baril sa tuyaaba yàlla rek moo ko mën a xam te loo ko gën a baril di gën a bari ay soxna ca àjjana di gën a sori sawara ak yeneen yu bari yoo xam ni mënee su koo bindu waaye liy musle ci sawara tey taxa dem àjjana rek doy na nga nil julli yi nag bari nañu lool ba mënee su koo lim ñu tànn ci salaatu bi nga xam ne dafa fees dell ak njariñ nga xam ni li tax julli ci yonente bi baax saa boo jullee ci yonente bi dana tudd sa tur diw doomi diw ak diw di ñaan yàlla sunu borom mu jéggal la ana lu dàq loolu su fekkee da nga am aajo joo xam ni daata faju waxal sallallahu ala muhammadin juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent téeméer bu manqué benn waaw juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent boo ko jàngee ba noppi def ko adiyee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga wax yàlla sunu borom fajal haajo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla moom loo ko ñaan mu jëm ci yonent bi moom te sansa la koy faj te bu fajee aajo yonent bi yow sa aajo dana faju ba noppi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dana la ñaanal waaw tudd sa turu ndey sa turu baay daal la ñaanal te di julli ci yonent bi tamit day lakk bàkkaar moo tax lu ci waay man lu mu bari bari du doy